sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jëggal tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci loo xam ne ñu bari xamaguñ ko buñ ko xamee it nanguwuñ ko muy ku leen diingat walla ku diingat seen waay ak lu mën a doon ci ñoom diingat nag daa bari ay xeet waaye bañ ciy tànn tey mooy diingat guy defar diingat guy jagal ñu xam ne diingat moom diine moo ko yoonal diine moo nangu ku gis lu mu war a diingat bu sàttee tënkoo ci bu sekkee sàttee daje na ci moom mu sañ ne déet daal di ciy teg baax suñu demee ci alxuraan danañ ci fekk ñi gëm yàlla ñépp ay bokk lañ ñenn ñu nekk nag lañ bokk dafa am nu ñu koy siq innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum kenn ku nekk it bu jàppee ne pénc ma mu dëkk kenn la ca waa pénc ma waru faa xool lu yàq pénc ma ndax su yàqoo moom la yàqul su yàqoo ci kanamam te mënoon koo diingat guy dagal saa bu bëggee liggéey ci pénc ma day defar loola ba noppi door a defaraat la mu bëgg a def muy liggéey yu bari ci aw yaramam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na diine ba mu jeex bu la ci kenn nax laa diine dong la ñu ne ko kat mu ne ngir yàlla liggéey yàlla ci jàmm ñaareel ba it jàllale njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ndax ca la yam kan la ñuy diingat ne ko fi nga teg sa tànk du fa laa biire ko ne ko teg ko fee mu ne rawati nag ñu jiitu ci kanam jullit yi ñoo ca raw waaye ñépp topp ca koo xam ne bokk yi su jàddee ñépp jàdd ku topp ci ginnaawam bu gisit yoon wi da nga naan ko toppal sa ndeyjoor wala toppal sa càmmoñ lu ko mooy dana dugg ci kàmm duggaale si ñëpp loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ad-diinu an-nasiha qulna liman ya rasulallah qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immati al-muslimina wa ammatihim li tax nag diingat guy dagal munta ñàkk ci diggante nit ñi nun nit ñépp saa suñu xëyee njuum te mi ngi nekk suñ gannaaw dañu dàq wala mu nekk suñ kanam dañu doog a def moo tax mag ñi daan ñaan ne yàlla na la yàlla musal ci am ndab ak um ndog am ndab mooy lay jóge sa gannaaw nga geesu nit ki geesu mu faagaagal ko wala mu ne ci kanamam xamul fu mu koy jaar mu di ko jéem sàkk fu mu koy jaar loola faagaagal ko yàlla nu ci yàlla musal kon kenn ku ne si ñun aajana lool ba munta ñàkk ku koy diingat guy jagal loolu li muy tegtale mooy su boobaa jullit bu nekk ak moroom ma day mel ni ab seetu ci moroomam lu jëkkut ci moom bu mu ne mukk ci diw la jekk ne ne jëkkut ci moom itam dina jëkkut ci moom ndax diw mën naa gis mën ngaa def lu diw dul gis mën ngaa dégg lu mu dul gis mën ngaa dajal ak lu mu dul dajal moo tax noppi ci lépp du yëfi jullit bokk yi li tax ma ne ñun ñëpp dañuy juum ñii rek la yàlla musal ci njuumte ab yonent ak i malaayika yonent yi ci seen bopp kenn ku ci nekk jànkonte naag diingat yoo xam ne lay niru nit ca moom rek ca moom moo ko waral waaye gisuñ ci moom lu ñuy xeet bu ñu demee ci alxuraan suratu yusuf dañ ci fekk ñetti lépp sayidina yusufa alayhi salaam wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbihi kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha lu tax innahu min ibadina al-mukhlasin
mënut a def leneen yàlla ñi nopp ci ñoom waajal leen ñoom la ñuy tuddee maasuum kenn ku ci nekk ñu tuddee ko maasuum yàlla moo ne yonent bi wa in lam tafal fa ma ballagta risalata wallahu yaasimuka min annaas seeni pexe li nit ñi fexe moom ne la na ci sam xel dal duñ la mënal dara duñ la mën a téqatal dara kon sayidina yusuf alayhi salaam yàlla dane ba ko ak nit bëggee dikkal la dox digganteem ak def leneen mënu koo def ndax saa suñu yàlla ci kanam mu ne ko jàkk innahu min ibadina al muxlasin muxlas nag ak al muxlis du benn muxlis ñun ñoo koy natt ñun nit waaye muxlas nag yàlla koy natt seytaane si boppam xàmmee na leen ba muy wax ba ne la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhum al muxlasin danaa leen beewloo ñoom ñépp ba yàgg mu xam ne yàlla yàlla seytaane li muy bon bon xam ne yàlla moom kenn la illa ibadaka minhum almuxlasin ba mu des ñi nga xam ne jaami yàlla yi nga xam yàlla moo leen tànnal boppam defar leen bokk yi yooyu bu fekkoonte ne kenn dana mucc ci diingat ñoom ñu mucc ci am na yonente bu mag ci ulul azmi la bokk lu ñu ko waxoon sayidna nuuhin alayhi salaam fa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi ma naraka illa basharan mislana nit daal nga ni ñun yemoo ca waaye wa ma nara tabaaka illa alladina hum aradiluna badiya ra nit kese nga yemoo ci waaye ñi la topp sax duñ nit ñi gën ci nit ñi xanaa loola di nga fa la yam buñ ci yemoon mu tane wa ma naraka tabaaka illa alladina hum aradiluna badiya ra wa ma nara lakum alayna min fadl gënoo fi kenn bal nazunnukum kaadibin bal li wér te wóor sax mooy yow mii njortuñu dañoo wóor ne ci ñii nga bokk ak ñaar ñi dul wax muy wér loolu alxuraan la wax waxuma ko bal nazunnukum kaadibin alxuraan ñu ko def ni loolu la ñu waxoon ko kon bokk diingat amul kenn kuy dund ku ci mën a mucc kan nag moom la ñuy natt mu feesal ba bu gisee lu yàqu ci penc yi mu ne nanga ñoo yàqu ci penc yi kan lay doon bu mu doon koo xam ne day wut tur rek bëgg siiw naan maane nangam ba mu fi defee nangam maa ko ne déedéet kooko feesalul àndaat def waaye bu mu doon koo xam ne it daa am lu mu ciy séentu loo xam ne ëllëg ci biir mën na ko saa dikkal déedéet waaye kon bu ma ko tënkee mooy koo xam ne daal daa xam ne lu yàqu moom la yàqal lu yàqu moom la yàqul ñaareel ba it mu di ko wax te yàlla dong tax yàlla daal xam ne lee ma nga jàpp te bu yàqoo day law di law ba yàqaale moom lim yoroon lépp moom la yoon ci di leeral ne man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi mooy diingat képp koo xam ne am na kattan gis lu dul noonu njëkkare su amee kattan na ne déet lii du fi amee fa in lam yastati fa bi lisaani su ko munta dindi nga xam ne amul kattan googu mu ne lee dama ma nga yàqu xanaa lu may sañ ne gone gay kaas yam yor dagal leen ko ba dama ko daaneel wala gone gaa ngay daanu wala ma ngay lakk loolu diine koy defar na buñ ne mukk bàyyi nañ gone yi ñuy dox seeni soxla bu leen neexee yor ay kaas bu leen neexee daal di sawara bi déedéet boo ko seetaanee te neewoon fa dañ naan lu tax di ko seetaan dañuy daal di sawara wala lu tax muy def kaas bi sama ngoo lu tege nag moo tax muñ nga yonent yi yoroon alayhim salaatu wassalaam dëgg-dëgg nag jullit yëpp war nañ koo jàng ci ñu nangu ñu di leen jiingat rawati nag loo xam ne moom nit ñi la ko jox yi yonent yi lañ yoroon yàlla leen ko joxoon waaye ñeneen ñi ci des ñëpp di jot nit ñi leen ko jox kon kii jiingat day tàmbalee ci boppam xool ba xam moom jag na wala jagul su jàppee ne lañ ko santoon ma nga ca ku mu gis nekkoo ca mu ne la sa waay du noonu su la ko waxee jaanam wàcc soo ko defee sa jaan wàcc soo ko defut jaanam wàcc na moom looloo ko ca waroon moo tax yàlla na ci alquran
lu mën a dal nit ki bu leen gënalee wala bu leen gënalut yàlla du ma sa wàcc mukk di ko def nam gëne yéen ñi yéen a ko mën a def nam gëne yéen a koy diingat koy defal inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon kenn ci yéen doon ab jullit dëgg te du li mu bëggal boppam lay bëggal ñëpp li mu bëggal boppam mooy lu ci nekk jàkk mel na mu war a mel kon boobu wuru si ta seetaan kuy def lu jàggati nga ne ca pat ndax sama yoon nekku ci déedéet waaye nee na it dee leen dimbalante ci seen biir ginnaaw ay bokk ngeen dimbalante ga rawat nag buñ tooñee sa mbokk wala sa mbokk tooñ ñu ne kuñ tooñ sa mbokk rek xam na ñu ngi koy dimbale dem wallu jikko mu ne ñoo yem bu tooñee da nga koy wallu ci da nga koy jiingat ne ko li nga def doon unsur axaaka zaliman aw mazluma waaye ci waxi waroom xam-xam yu yàgg yi itam jëlee nañ ci ñu ne jullit bi joxut mbokkum jullitam hadiya ju gën wax ko baat yoo xam ne bu ko seetloo ba dem boo waxtaanee ngegenaam dana xam ne kii li ma wax dëgg la su ko dee jëfe ak su ko dul jëfe ma hada muslimun li axihi hadiyatan afdala min kalimatin taziduhu hudan aw tarudduhu an rada moo tax diingat buy defar kenn waru koo bañ suñ bu mag bi ñu dëkk lool daanaka ci diingat la doxe ba natt bi ko dal jëpp dal dañ ko ne da ngay def nangam mu xam ne loolu yàlla santaane ko yonent bi santaane ko moom ci boppam bëggu koo def ñu di ko ca diingat di ko diingat ba boole ko ak nañ ko booleel ñu ne ko nuus téye fanweeri at yu tag ba ni ko yàlla jëlee ci seeni loxo jël ko moom kon boog ñu tollu ñenn ba gisu ko diingat yonent yi ñëw gën ci nit ñi dañu leen daal diingat waaye alxuraan la ca ne ci aay yi tegtale ne kenn sëñ bañ ñu di ko diingat dafa bàyyi kon man nañuy féete ak kañ féeteel waaye nag buñ farfarloo ba lu mu def rek na la nañ koy diingat mën nga ko bañ a fësal ci kaw ñëpp yi dégg waaye rocc ko ndànk dem ba ca moom nga ne ko lii kat doo ne ndax ki ne ci mbedd mi wala mu ne ci pénc mi la muy gis kana ca biir néeg ba du ko gis mën na ko bay gis te na mën nañu nett lekk ko loo xam ne nii bokkut ak tam deme rawat nag ñu farak moom boo farak moom da ngay seet la mu bëgg a dégg rek nga dikk ko dégtal te su boobaa lu yàqu doo ci mucc yàlla nañ ci yàlla musal am na yeneen fu Sayyidina Huud alayhi salaam di wax ne wa ila aadin axaahum huuda ba muy wax di wax ba jaanam di bëgg a wàcc dana uballighukum risalati rabbi wa ana lakum naasihun amin lii ngeen def dama koy diingat waaye diingat buy defar la li ma ne doo xëy ne tànjang yàlla nee na woon koo fekk mu tiim ay bant naan yàlla la sax bul ko ne du yàlla diingat nga ko tegalu ko fa dara lu mën a dégg ndax ak déggam foofu la tolloogul da ngay ànd ak moom di wax ba mu nangu laa diglu ba nga koy mën a jëlee ci lam nekk di ko indi ci li nga nekk te muy dëgg wala tasubbu alladina yad'una min duni illahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm kadalika zayyanna li kulli ummatin amalahum kenn ku ne la nekk day def ne noonu la léegi nag diingat buy defar benn jullit sañu koo bañ waru koo sañ a bañ su fekkee xam na lan mooy diingat buy defar waaye bokk yi suñu borom subhanahu wa taala wàcceegu fi koo xam ne kii lu mu def rek na la yonent bi ko yàlla wax da koo waajal nee na du waxe bakkanam mukk te lay teg sa ci loole mooy musu leen a wax lu leen neex mus ta fekk la leen neex mu leen ko wax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha la cay firnde mooy am na ku ñu waroon a dog loxoom ñu ñëw di ko ñaanal njëkk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko mooy kii ak kaa daf leen a xaatu ne leen Fatima bint rasulillah su defoon li kiy def ma dagg loxoom ñii ñu la dagg loxoom keneen ki yàlla moo ko digle wa saariqu mooy sàcc bu góor wa saariqatu mooy sàcc bu jigéen faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba
nakaala min allah wallahu azizun hakim kon boog dii nga tangu noonu bari nay xeet lool waaye ba cay jagal moom kenn waru ko bañ na ko ku nekk tàmbalee ci biir këram na ko ku nekk tàmbalee ci biir këram nangu waa këram di ko diingat ci lu muy def te wuru ko def lu mu wax te wuru ko woon a waxane fu mu jaarale ab ñiir te wuru ko woon a jaarale wala boog peinture bi sax ci gësam rafet waaye rafet ci waa kër gi sañ nañ koo diingat ne ko tey nga wut peinture bi mel nangam war na koo nangu waaye waa kër ga it waruñoo sañ a bañ boroom kër ga di leen diingat xorom si ëpp na kum naqari déggoo njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngaa war bu ëllëgee rek nga ne fas naa ko yéene du ëpp na mu ëpp woon tey suukar si ëpp na noona daa tàng ba ëpp noona donte am na si diingat yooyu moom diingat rek la ci xeet yu bari lay bokk dugal sa loxo yëkkati ni suu kenn mënu ko lekk ak reewande la na ko nit ñi muñe ko na tibb ñaari tibb ne dafa wex xorom mu ñu si ko lekk reewande dong la du diingat daa saf suukar delloo wala safut suukar reewande la yàlla na yàlla dafa dëgg topp te xam ne xam-xam bu am njëriñ te mooy diingat bu guy jagal day dugg ci li ñu waxoon mais alxikmatu dallatul mu'min anna wajadaha fa huwa axaqu biha lu baax luy defar fu ko ab jullit dégg doonte jëmalewuñ ko ci moom na jël ndax yëfama lu baax ab jullit ko moom yaxfirullahu lana